asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam rek di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi sol daal te lislaam yëkkati la mu mel ni nag coronavirus dañ ko dégg Italie te wax dëgg ñaan yi di ñaan yu am solo yoo xam ni lu mat a tasaare la képp ku ko jot rek soo ko mënee tasaare da nga tasaare ko muy xasida gi nga xam Sëriñ Tuubaa moo ko bind muy ay ñaan yoo xam ne da doon muslu ci mboolem tawat joo xam ne rek dana dal doomu aadama maanaam nag sooy jàng xasida gi muy Matlabul Sifaay nga tàmbali ca bopp ba yegsi ci yaa barru yaa latifu yaa muhaafi yaa man lahu amru wara yaa saafi ansi sifa akama kana daa i wala to amin na bil ihtilaayi maanaam ñaari bayit yooyu noonu nga baamtu ko téeméer ak fukk ak benn maanaam cent un dicc muy 111 fois cent un dicc waaw su ko defee nag nga daal di jeexal nga daal di continuer ba xasida gi jeex soo demee ba ca jeexan ba mu jeex nag su ko defee nga daal koy wal ci am ndox képp koo ca yéene rek boo ko ca mënee jox mu barkeelu ca ma barkeelu ca su ko defee rek yàlla musul ñu ci tawat ji ñuy wax coronavirus nga xam ne moo nga jógee ca réewum Siin yàlla dogal nag mu agsi fii ci Italie te it wax dëgg ñaanuñu ko yàlla nañu ci yàlla musal waaw ku ko mën daal nga def ko te it képp ku ko mën a tasaare vidéo bi nga tasaare ko te waaw di ñaanal ñëpp ngërëmal yàlla saa su nekk di ñaanal ñëpp képp ku ko tasaare te yàlla na suñ borom fajal say aajo saahiran wa baatinan ci barke Cheikhul Khadim